Kuja puvir da ci bay bam jogla ci ngeneelam do perta do wala kana bokko ci ñi reero kon nañ japp wir da ci bay ndax yalla taf ñi ci mom yalla muñ fasé gile gor sir barahma mugal mu for mi ci bir ba mel ñukoy xana nan xana dañu yorul ngeermal sidi barahma ku faatu tay taalu be bala ñu lay sutural sidi barham tewe loona jox la passeport sidi barham bu doon jaay wirda mi kon dana ris galam gi soxlawut passeport lu ñi giiru bay sopot ku sop haduna sopon maraya kita sibna serin tariya qolul li ñi giiru senegal bu ñu royon bay noppal nañu commandant bay qolul fu ñu xatu ngur setu tereso sayyidi barham moda ki nga xamne moda yombun bay ngur ak peram duñ ko wéccu ngur marjaano taqam murs bunt qalis ak jamaaye ci bir tamur misi ci bir na tudd fay nisu siri bar amora quran quran day jogaler lampe bu ci xam leer quran la may leer bu sak fil ak fisil mañu tamba ci limirar kurale ndi may lar bañu manani to bay jëndal fetal jëndal jaasi batay gumur gennul pas ñural samaawul fi dur mum sidi barham jowal mbott ci bir geej du tare ñay way naan lampo quran galaw du ko fay sidi barham jowal mbott ci bir geej du tare ñay wa na lampu quran galaw du ko fay siri barahma kumar ndoxam xoram du la mandi jog len ñu tatan giji mew ya nga ku si gandox ga day dore quran ba jar na ci bir so kon tahal ba mo ngar de pu tahal ba tamar de loti bir ku si kon habdu jasi ba mo ngar abdu bitay batamar ya len di rosa ak leer jox len sayetasu kon bu len ko na wuji ku ci mo son da ngay farang mam bara maro sal leer jox la sayetasu da ngeen hañan tadina fiq ka ñaan fanqud mut yalla halang na len yen ni weddi barahma ku yelhima bara de hal ku mbamu wala kana jëmu ju la nam du soobu ci leer sidi barahma ku yel himma ndongoy xam bar ama ayna ci ñom dab len di ron salaire ñi jog di joy naan ma day allah kabar ba dal na ci bir kon si sikar satatar arif sunaw sanan ajaban sidi barahma Abdullahi waladul haj ma ca gannar mu ngay sikar lol arif sunaw sanan ajaban siri barahma hamut moram te duhut mas tabem ga jeggino yon holof sa dan nañ leb deggal lu fessuro yonent xol nako muy sey qumu rabbi ba kontan tampi jurom ñaar yon jox ko signateur safur bu salmaqa jinne japp ko muy conducteur ku dug ci auto gawa de fanani teler safur bu salmaqa jinne japp ko muy conducteur ku dug ci auto gawa de fanani beller min qabl fi tawrat zikru muhammadin